waaw damay tëdd ak suma moromi góor waaw damay tëddee góor waaw ma dégg suma benn moromi jigéen bu deewoon Sénégal waaw ñu sulli ko lakk ko ci dëkkab xam-xam ñëpp ànd ci waaw su ma demee ci nit ñi ñu ne ma góor jigéen amul place ci société bi du nekk den ko ñenn ñi ñu ne suñ ma jàppee den may rey waaw ma lay laaj na waxuma waxi kenn waaw lan la yàlla dogal àtte ci góor jigéen non xam nga maanaam loolu man mii sax defoon naa ci waxtaan parce que kooku biñ ko sullee lakk ko damay ni wax na leen loolu ñàkk a xam moo ko waral ndax néew amul diine kii dund moo am diine dégguma foofu am na solo nga ne lan amul diine ma ne néew amul diine kii dund moo am diine moo tax soo demee ci alxuraan doo fa fekk yàlla di wax armée lu jullit ak armée lu kudul jullit ndax néew amul diine kon loolu amul man su ma deewee fii Amérique mën neen maa yóbbu ci armée bu nekk rek sul ma sa jëf képp lay jëriñ ëllëg nit ku mu mën a doon fu ñu la mën a suul ëllëg say jëf képp lay jëriñ suñu suulandoon ak ña nga xam ne ñoo gën a bon ci àdduna bi ba ñuy dund suñu leen bokkoon suul ci benn barab ñoom la ñu nekkee woon du am dara lu muy affecté ci say jëf yow la nga nekkee woon du am lenn lu muy affecté ñoom ci seeni jëf waa léegi kon jullit yi wax ne waruñoo ñaanal chrétien loolu kon alxuraan waxu ko non maanaam ku dee xam nga yàlla moom li mu wax dafa leer yàlla dane wa an laysa lil insaani illa ma saa maanaam gis nga bis pénc nit ku ne la nga jëf yow moo lay jëriñ soo demee suratu yaasin aaya 12 ni surat 36 aaya 12 mais alxuraan ni nga ko def nii wax saar wax aaya lii lan la nii xanaa da nga ko naan wala nu mu demee parce que yow da ngay toog di cokkati aaya nu mu la neexee mais man mënuma loolu waaw non mais lii dañ ci yàgg rek loolu du dara kaay ma wax la nag sëriñ su bëri bu ñuy làkk alxuraan nii dañuy juum de non mais mënuñ ko de gars yi fii moom yaa leen mën de lu leer laa lay wax non non sérieusement gars yi dañuy tibb aaya nii de non xam nga alxuraan maam xam nga loo xam ne dañ ko jàngoon te yàlla dogal na tamit ñu ngi ci jamono bu ne di ci waxtaan tamit presque suñuy wax presque lépp loolu la te it nit ñi des fois sooy wax ak ñoom li wér te wóor mooy li nga leen di wax man damay wax ne bu ma gëm ndax ëllëg yàlla du laaj kenn lan la Cheikh Mbacké waxoon lu ma lay wax dama lay jox référence ne demal nga vérifier sa bopp. yow Mbacké nga sant. Sakho non Cheikh Mbacké lañ may wax quoi. sa baay dafa maye tur maye sant yokk santaw. waaw kay. noonu la yaa doon wax nga ne aaya yow daal aaya nu la neex ngay cuqee. waaw non foofu laay ñëwee quoi xam nga loolu. maanaam nit ñi sooy wax ak ñoom da nga leen di jox référence ngir ñu dem gisal seen bopp. damay wax ne gis naa ak gisal nañ ma du benn. te nit ki soo xam suñ la waxee nga dem gis yow séqatoo kala waxoon dara. dëgg la. yàlla sa borom nga séqal li mu wax soo ko gëmee yow la soo ko weddee yow la. loo doon wax ci suratu yaasin. suratu yaasin day wax ne. inna nahnu mooy ci aaya 12 bi. inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu maa xaddamu wa aathaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fii imaamin mubiin yàlla day wax ne ñun ñooy dundal ku dee te danañu bind la mu jiital ak i jeexitalam yàlla moo xam ne nit ku dee la mu jiital ngir ëllëg ak jeexitalu loolu mu jiital loolu lañ koy bindal nga xam ne ci misaal yow sooy jëf di def lu baax loolu soo fi bàyyikoo nit ñi di ko jëriñoo yow la cay sa wàll da nga koy jot waaye nag nit bàyyikoo fi ñu ne léegi nañ ko ñaanal nàngam ngir nàngam déedéet mu mel ni léegi nit ki day dundee nu mu ko soobee bàyyikoo fi nit ñi di ko ñaanal ngir ñuy yokk ci ay kontam loolu moom wax dëgg yàlla loolu nekkul lu wér loolu nag ku nekk moo xam jullit beeg keneen keeg ñëpp ci bokk yam noonu la demee ñëpp ci bokk yam ndax yàlla lu mu wax dane yàlla
kullu nafsin bima kasabat rahina. même ci àjjana li ngay dégg ñu naan àjjana yàllaa xam ñu fay dugg wala maam nit ki say jëf du la fa dugal may leen loolu wérul de boo ko teg li yàlla wax yàlla moo ne udxulul jannata bima kuntum taamaluun tàbbi leen àjjana ci li ngeen nekkoon di ko jëf kon nit ki ay jëfam moo ko fay yóbbu may leen yàlla dafa responsabiliser doomu aadama bi ci kaw suuf nit ñi nag dañu lay waxee ni ñuy waxee des fois day mel ni yow mën ngaa dundee ni nga bëgg a dundee soo fi bàyyee ko ñu lay ñaanal mu mel ni sa compte dañ koy chargé loolu du njàngaleem yàlla de. nit ki yow bi ngay dund yaay defar sa àllaaxira. noonu la demee. loolu leer na. léegi ci sa gëm-gëm yow. ndax gëm nga ne am na benn musiba bu raw. nekk sunni yu topp sunna ndax gëm nga ne musiba gën na koo féete kaw. non man nekkuma di wax est-ce que maanaam lii musiba la wala du musiba man damay fàttali li may fàttali mooy li yàlla jàngale di wane liñ ñu jàngaloon lu ci bari na mu wuuteeg li yàlla jàngale lu ma ci waxit ma indi preuve bi teg ko ngir nit ki mën ko xoolal boppam gisal ko boppam xamal ko boppam xam na kat kon lii yàlla jàngale ak lañu ko jàngaloon ci lii daa wuute man foofu laa ne mais man nekkuma ci li ñuy wax affaire jugement déedéet man damay ñëw di fàttali di wax ne ci misaal xam nga ma jox la benn misaal xam nga nit su fekkee ne yàlla dafa ñëw wax ci benn mbir nàngam yow ñu jàngal la loo xam ne day weddi la yàlla wax yow nga gëmoon loolu jàpp na loolu mooy diine nit ñëw na la ah loolu bokkut ak diine de ndax dafa wuuteeg li yàlla wax nga ne ma li yàlla wax lan la may la yàlla lii la wax saar sàngam aaya sàngam damal xooli ko nga dem xool ko gis na loolu daa wuuteeg la nga jàngaloon léegi nag la ca topp yow la soo gëmee yow la soo weddee yow non man maa la déglu waaw nga weddi ko ba ne ni musiba bu rëy la ndax sosal yàlla la moo tax ma laajee la ko nit ci sa non xam nga lu tax non loolu dama koy wax parce que lan mooy musiba moom laa lay wax maanaam xam nga soo man laajee la laaj bi ma ne la ndax yow ci sa gëm-gëm gëm nga ne musiba gën naa rëy topp sunna parce que yow yaa ko tuddee musiba non du tax ma non maa li may tuddee musiba mooy bokkaale gi nga xam ne moom moo ci ne te bokkaale dara gënu koo doon musiba. ok léegi yow d'accord nga ci sunni yu wala d'accordoo ci sunni yu. non sunni yu non du d'accord ci sunni yu man d'accorduma ci lenn lu dul li yàlla jàngale di islam. ok te ci loolu noonu nga ñàkk a d'accord mën naa cee jàpp ne sunna ci la bokk. waaw lépp lu wuuteeg li yàlla jàngale sunna non tey defal ndànk sax xam nga suñ ne sunna dafa am benn affaire boo xam ne genre piège la gars yi dañ koy